kon ngalawaay bu àdduna dox ba ñu gëm ni ñun léegi dañoo war a dugg ci tappale ak naxe mbaay parce que léeg-léeg ci suñu biir am na ñoo xam ne rawatina bi ñu egsee ci nguur jàpp nañ ni nag na nga def ba jot ci nguur du noon nga war a doxalee nguur dama ne la andi fi nga nekk boo ko fàttee la fay jëlee du dina la bett loolu moo tax bi ñu yegsee li ñu njëkk a def ci état mooy bu leen fàtte ni dañ ñoo fal ak programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy programme bu am solo bi ñu yegsee dañu ne programme boobu fokk ñu sotti ko parce que booy tëgg programme te yegsee goo ci nguur dina bëri information yoo xam ne yoroo ko te information yooyu dafa am solo pour nga mun a mottali programme bi loolu moo andi bi ñu yegsee rek ñu taxawal kuréel liggéey ci lu gaaw daa di andi document bi ngeen dégg ñu tuddee ko vision 2050 nga xam ne li ko defar yépp premier mot bi ba dernier virgule bi doomu Sénégal ñoo ko defar jéggaane wuñ ko bitim réew bi ñu defee programme boobu tënk ko ci ay axe bi njëkk ñu ne faw rek te yàgg naa la wax ni réew mi amul problème politique problème économique la am moo tax premier axe bi ñu ne faw ñu tabax une économie compétitive mooy fexe ba am koom gu dëgër ndax réew bu amul koom la ca des mënul dox bu amul koom social mënul dox bu amul koom culture mënul dox bu amul koom religion mënul dox bu amul koom sport mënul dox parce que loolu lépp koom moo ko téye réew bu la ëpp koom moo la gën a baax le loolu lépp Sénégal nag bañuy Sénégal ba léegi problème koom la ñu am mooy tabaxuñu koom goo xam ne koom gu dëgër la te koom gu dëgër mu nga commencé nga fexe ba sa mbay baax sa càmm baax sa napp baax waaye li la yàlla may ci ressource naturelle nga téye ko ci biir réew mi ñu transformé ko ci biir réew mi loolu mooy premier axe bi ñu ne ñaareelu axe bi mooy lan ñaareelu axe bi mooy koom li koy tabax mooy li ñuy tuddee capital humain mooy ay nit yu wér kéng ba pare ñu former leen ba ñu am xam-xam ba ñu xarañ ñaareel bi mooy loolu ñetteel bi ñu ne mooy lan mooy aménagement et développement durable parce que am réew boo ko bëggee tabax benn mooy li ngay liggéey faw mu doon loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fi fekk mooy nga sàmmanteeg lu ñu tuddee environnement boo sàmmanteeg environnement ba pare nga fexe ba réew mi développement bi ngay def waa réew mi yépp mën koo yëg waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem wala ci benn xeet la yem kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi li ñuy wax zone rurale ak dëkku taax yi waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Balla Moussa mi ngi ciy liggéey ñu ne lan moo ci des nag troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell ndax xam ngeen ni principal problème réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñoj danga sàcc ba xamatoo loo def ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi waaye teg ci leneen mooy ñun Sénégal duñu ab île dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd dem tar ci des ci Afrique demul dina jafe ñu ne kon suñu engagement africain il faut ñu renouveler ko il faut ñu renforcer ko loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote waaye mbokk yi bi ñu defee lii ba noppi il fallait ñu xam fan lañu doore lan lañu fekk ci réew mi loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg waaye bi ñu defee état lieu bi ba mu pare
daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul sénégalais yi dëgg nguur gi fi jóge dañoo dem lebal waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique feeñul ci suñu budget loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna loolu haute trahison la xam ngeen li ñuy wax haute trahison parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon ñu ne kon nañu defar état des lieux bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB mooy alalu réew mi c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp ci mbay mi ci napp gi ci ressources naturelles yi ci ay yépp facteur économique boo ko dajalee ñu ne lan mooy PIB Sénégal ñu ne war naa mat ay 30 milliards de dollars ñu ne loolu mooy suñu PIB 30 milliards de dollars masalan suñ koy xaw a xayma ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% si sooy leb ñun tey ful nañ ko ñaar 70% yi multiplier nañ ko par 2 ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal tey kenn ku nekk ci ñun ba ci xale biy doog a judd ni ko Al Amin loo waxeyoon kenn ku ne ci ñun ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million war na mat 1,80 million francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la Fonds monétaire international Banque mondiale BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque ñëpp dëggal ni bor bi am na ay document taxaw firndeel ko ay nit mën a taxaw fii Sénégal parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am ne bor boobu amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñiñ ko sekk ak yéen ñëpp dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi FMI mi ngi woon fii Sénégal ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi waxtaan gi jafe na parce que réew bu toll fii lañ lay proposer ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration léeg-léeg loolu lañ lay proposer mooy bor bi
diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem daanaka défaut am na léegi nag bor boobu ñu xool ni ñuy dajalee partenaires yi partenaires multilatéraux partenaires bilatéraux ñu dajale ñëpp ñu ne léegi Sénégal mënul fay borom te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds marché yëpp day tëju partenariat public privé dina la jafe banque multilatérale yi ñu jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon lii la ñu fi Macky Sall bàyyi lii la ñu fi APR bàyyi ñooñu tey est-ce que am nañu war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi ak di wax parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la amatuñu seen place fii ci Sénégal décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal